mënu leen a tàggale ndate lankat wuy sa bàjjan xanju leen yoonu daara jee ñu ñaan yàlla may man liggéey yoonu daara ndajem tey nii maa ko woote woon doon borom dëkk bi taxul mu woote ko dafa am mbir moo xam ne nii mi ngi raam jëm si suñu dëkk bi sama yaakaar ne kenn ku nekk ci ñun kilifa nga ci dëkk bi fii ma toog kóolute la bu ngeen ma jox donc ma toog fi taxul lu fi am man dong ma mën koo toppatoo looloo waral ma woo leen ci mbir mi nga xam ne ci laa bëgg nu waxtaan ci mbir moomu lu mu doon mooy nekk li nga xam ne gone yi nekk nañ ko ci suñu tund wi rawatina nag ndaw yu jigéen ñi kenn ku nekk ci ñun yaa ngi sol sow dal di dox di dégg di gis lañu gis ca biti di ko fa dégg bëggu na mukk ci àdduna muy suñu tund wi te am na demee noonu woo xam ne wii suñ ci teelu ko jóg nun lee di raamkat dana agsi te am naa yaakaar ci ne dëkk bii bi ko maam ñoom di teg suñu loxo lañ fi nekke woon ñoom di ko sàmm ba tund wii lépp li ñu wër weegoon na ko dina ko xoolee loolu lañ am yaakaaroon ba teg dëkk bi suñu loxo bu nu amee nag suñu matadik bopp goo xam ne gi dañuy seetaan gone yi lu leen neex ñu aw ci ah ñoom maam fa ñu tëdd seen xol du set lii moo waral ma woo leen ngir ñu waxtaan ci mbir mi ndax mbir mi am na solo lool ndax gone yu góor ak yu jigéen bu ñuy laqu ci ginnaaw tóokóor ak a laqu ci nag di dàqante ko njoosante loolu fokk mag ñi jóg wax buñ ci waxul nag dana jur leneen loo xam ne lii ëllëg ah ñi ñu wegoon ñëpp danañu xool beneen bët du ma sori dinaa bàyyi kàddu gi seen biir kenn ku nekk di kilifa ci dëkk bi wax ci li ñuy sa xalaat. asalaamaaleykum mbokk yi. waaleykum salaam. ngeen baal ma fekk cër wax cër man mii de umpulee ne pël la maag su may maam mang nañu fu nekk daañ naa fa gittu tund bi fii yëpp fii ba Rawel jëm Barke jëm Jamwel jëm ba Mbos jëm ba Jaarngeen wuti Sadio Gayna ngay yaar nguy fii yëpp mang naa fi kon nag dëkk bu ñu dem fa ni naam daraane bërki bi ma ñibbisee xaaruma ku ma woo damaa ñëw sa kër am na lu ma waxante ak yow boobu xaw ma woon ne tey jii da nga woon mais nee naa la li ma gis ci dëkk yi baaxul jëmul kër te bu yëgsee fii du baax fii ndax xale yu jigéen yi li ñuy fanaanoo fii yéen xamu leen ci dara man damaa yàgg dox waaw waaw xam ngeen njoos la ñuy def ku góor ki dañ ne njoos mu ne ñëppit mu daw xale bi waaw mu topp ku ñu lax maa ko gis njoos la ñuy def bu ñu njoosee nag mu daw rek mu daldi ko topp fii gis naa ko ñaareel bi gis naa fi xale bu jigéen comme li ma bay fale boori suñu dëkk fale jam ñaa ji ñuy tux nga ne jigéen la hawla wala quwwata wax nga musiba di maa ko gis bakkan la laaj te ñaare yéen wala da ngeen a ñëw xel tabaarkalla ndax da ngeen ne bu jàkk xatee ilimaani bul baa war a jëm
ñàkk koo doon na tax bu ñu doonoon élément kenn duñu gën ci yàq wante am nañ cër ci dëkk li wér bi wér yëf yaa ngi suñu loxo teel leen a jóg ndax su ma bàyyeeru fële ci barke ji dañoo ëmbal doom bi ëmbal nañu doom bi te xamaguñu ko ëmbal ndax amul jëkkër musiba naaru lay yow de Omar lu nekk barke ji ma jóge fa dem fële maa ci Saalum suma doomi najay moo foofu xale doom ba dañ ko ëmbal na safi dañ ko ëmbal moom it pël la kooku tam pël la mooy rek jaar gi moo mayoon daw te papa ji dafa ne da koy rey léegi ñu ngi ko rawle yóbbu ko ci dëkk yi waaw loolu nag léegi bu amee te ñun ñii mag am fi cosaan dëkk ñu di ko seet ñuy def di leen ko wax ñaaw na ñaaw na trop loolu addina ji tukki ëmbal xale bu amul jëkkër bi àdduna daa baax musiba la borom dëkk bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kaddu gii nga xam ne da nga nu ko woo muy kaddu diine di kaddu l'islam di kaddu goo xam ne gi da ngaa bëgg di nga am réew mi baax kaddu googu nan ci taxaw temm ndax bu nu seetaanee dëkk bi di dëkkub cosaan di dëkki aada di dëkkub l'islam ñu seetaan suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy gerbaat di jëggaani ca bitim réew lu neexul yàlla neexul yonent bi di ko dugal ci dëkk bi ca suñuy maam nekk ca àllaaxira dénkoon nu dëkk bi bàyyi na ci kaw l'islam muy seetaan dëkk bi gone yooyu di koy yàq ma ne ëllëg daanu am yeeraange daanu am yeeraange man de jébal naa la sama kaddu loo def rek ànd naa ci tey ba ëllëg mbokk yi ngeen baal samay wax daanaka du ci sori ay baat dong la ci li wér te wër moo di seytaane sii nga xam ne day raam fas yéenee dugg ci tund wii maam mas koo nangu bàyyi mas koo nangu dugg nag ba yegg ci biir bu amee dafa jaar ci bunt boobu laa bëgg ñu ne ko ràpp tëj bu ko defee du fi yegg si ma bëggoon ci bu ngeen ma ko mayee defal ma lenn waxuma kenn ku dul suñu doom yu jigéen ñi képp koo xam ni tollu nga ci sëy ñu may la jëkkër lañu yaakaar ci yow buñ ko fa fekkee tuy ma ko doon ca kaw muy sa ndam di sa woy ba ba ngay sàngoo suuf bu safaan ba amee tuy nga di bëgg ci suuf fàtt sa bakkan ñu wot sànni àllaaxira lii doon laa leen di ñaan jërëjëf bu ko defee seytaan bi du fi yegg si mukk coow li bari na jàmbat li bari na jooytu bi bari na lu ko waral waxtaan wi yàgg na nañu jëf la maam ñi doon def ba léegi mu ngi fi la ñu doon bañ ba tey moom la ñu war a bañ ba faw ku ne xam na ne sama tànk mi addina wërngal képp bu ma soriwul nee naa teg naa fa sama tànk gis naa melokaan yoo xam ne ci réew tax ñaanuñu yàlla mukk mu egsi ba fii suñu tund wi naka jigéen lu mu am lu dul boppam jigéen la yàlla suturaal ku uñu suturaal yàlla uñu sa sutura dama ni suñu demee ba ci réew tax jigéen xool sol xar géppi ŋànkab cigarette la nga sol tafu ci sa yaram ba dara umpatul doomu aadama lii ñaaw na lii toroxlu na ngor jeex na takk ngor jeex na la jeex waaye bëri lii nag nañ ci taxaw mooy jaar dem naa kat sama yoon mujj wi ma dem ci réew tax fekke naa fa loo xam ne lu ñaaw la xam na ci suñu gune yi jóge fii suñuy doon jigéen ñi yenaan ñu ngay dem liggéeyi gi ak ñeneen ñene ci réew tax fekk naa la ci melokaan yoo xam ne yàlla nañ si yàlla musal ndax jigéen di ŋàbb sa tànk di dox guddi ba ñu jàppala xanaa dafa sàcc loolu raw na sàcc mon moo raw sàcc ba ndawal buur di la téye naan la ana sa carnet astanallahu minha melokaan woowu ñaanuñu mukk muy raam ba egg ci suñu tund yi wax ji nag dafa bari nañu ko sottal
jëf moo koy sottal li maam yi doon bañ ba tey ñu ngi koy bañ ñun waaw lii mooy wax dina sotti nañu waat moo fi des bu yàggee ci yéen di ngeen wax daal kenn ku ci nekk sa kàddu déggees na ko mbir mi sunu mbir la ñun ñëpp moo waroon moo wootee ngir kenn ku nekk sànni sa kàddu ñu dégg li ngay wax ndax ku nekk gis na ku ne dégg na te it dafa am loo xam ne lii sax yàlla da ko bëggul yonent bi bëggu ko sëriñ bi bëggu ko nan ngay mën a jure doom wala ba di ko damu monsieur su ko gis tan te nee naa leen ci njëlbeen ne leen ni nga xam ne ni la gone yi jógtee ñun mag yi dëkk bi buñ ci taxawul kat gone yi dañu wëlbatiku yilif ni te bu boobaa ma duma xam lu suñu dëkk bi nit ginnaaw nag kenn ku ne wax nga la nga xam na maam ñoom daan def dong la ñuy def ni nga xam ne ni la ko sëriñ Maas ñaane noonu dong lañ ko koy may képp koo xam ne kii ndaw nga ci dëkk bi di jànq ñu def ci yow li ñu war a def jébbale la bu ñu xëyee lañ yaakaar ci yow sëndu ko ci yow gisuñu ko ca tuy buy nga daal mooy dëgg mooy dëgg na ko moom ñoom daan defe kon si dëgg bu laay nañ koy daal defe rek cosaan loolu nga xam ne ñoom la fi moom bàyyi woon ba nëga ni génn ko teg ko fii ñu waat mbir mii muy loo xam ne nii ñoo ko boole tënk ko fii ci dëkk génn ko kon yéen a ko wax de seede saa ngi ma baamtuwaat wax ji bu baax baamtuwaat ko ñu dëgg dama ne fii ci suñ dëkk bii bépp jànq boo xam ne bii joxe nañ la fi def ci yow li ñu war a def buñ la joxee lañ yaakaar ci yow fekkuñu ko ca sox wi daan la dal tuy la fi la Hanju Demba yeyna Hanju Demba Bankanya yeyna Hanju Demba yeyna Hanju Demba La coutume étant de tuer les filles qui n'ont pas su demeurer chastes, Hanju est morte, c'est bien vrai. Il n'y a pas longtemps, les parents avaient un sens de l'honneur aiguisé par des siècles de tacite conservation et de conduite irréprochable. L'éducation des jeunes n'était guère ce qu'elle est devenue de nos jours, où le libertinage et l'impudeur ont conquis de pseudo-titres de noblesse. Hanju est morte, mais pas seule. Hanju est morte et a bu le calice jusqu'à la lie. Hanju et Ndaté avaient grandi ensemble, plus unis que des sœurs. Leur amitié dépassait l'entendement et fatiguée de jaser, les mauvaises langues s'étaient tues. Demeura l'exemple de la saine amitié de deux cœurs purs. Pur, celui de Ndaté sans conteste. La jeune fille avait toujours le mot pour rire. Son caractère contrastait avec l'humeur de Hanju, la susceptibilité à fleur de peau de Hanju. Mais l'amitié n'est pas faite pour dénombrer les qualités et les travers. Hanju riait et plaisantait, et tout était pour le mieux. On les voyait toujours ensemble au puits, au marché des villages, au tam-tam, et dans tous les endroits où se rencontraient les filles à marier. L'une était d'une beauté radieuse. L'autre, austère, froide et avisée, tenait les élans en respect. An Sanday. maa ngi ak Sam Badiane. maa ngi def. ba dama nga ma Sanday. dana ko dégg. ak Sam Badiane. li ma naqari ci yéen rek mooy lii ba fi sàkk ma leen koy wax kii maanaam bi muy jaay yéen a ko may lu tax tombé di naa ñii salaamaaleykum
man su ma nuyoo dama ko fay. xale laa war a mën wax de waaye ndata mii. jaaxal na ma lool de waaye kam de man teewu. xaw ma kat waaye man teewu. mani la sànq lañ toog kay jóg waxante ñi ko fay man fay ma ko kii bonam ñëpp xam suñu kenn du fi gas fen ba mu teew kenn fi daay gi laal toram ba mu taxaw fa bokk ak yow nax ba soo gis ci ndate nga xam ndate moom si këpp ñëpp xam fii ci tund bàyyi leen ko doxal waaye yéen la leen bëgg def yéen asalaamaaleykum dafa ba kenn da nga bëgg mu tëkkal ay nënd moom du mel ne xar mu dagg ci képp loolu la mën a nuyoo xool waay ah nga tàngoor. waaw waaw xañ maa ngi leen di leen man ngay àndal man njànga boo mooy bu ngeen jaxase wañ dem dara leer Modou Xanju ñëw nga yóbbu ma ah yóbbu ma ca Ngeere dama yàkkamti toolu bàyyi laa jëm nekk bañ bàyyi ma rek waaw doo ma yóbbu ca Ngeere ah kon bàyyi rek dama lay yóbbu mais damay gaaw da ngay gaaw de am lu ma lay wax lu neex lu ma lay wax kaay maa lay yéegu yaaw aj toog nga xaaral toog nga bu baax de ah Xanju waaye jëm xaar na la bu toll ñu ne dama laa soxla woon moo tax mu ñëw ci kër gi dama bëggoon nag soxla si ma soxlaa ñu dem ba ca ron Dakar ga dafa am lu ma la fay wax lu ma ñor. man ndate nii may dem ci Dakar mi jinne léeg-léeg loolu duma ko def jinne yi ñoo dëkk ci Dakar yi waaye du nit ñi lenn laa bëgg nga xam ko Souleymane boo ma soxlaa da ngay ñëw sa atu bàjjen bi wax koog man boo ko mënta wax ak man nag nga xam ni ngay def man damaa gis Dakar ga gën a feex rek. lenn laa bëgg nga xam ko ci tund wii nga màgge ba day ni nga day man nii fa laa màgge juddoo ba day màgg day ni ma day damaa bëgg nga nag li ngay woote bu nekkee ci yow nga yónni say kilifa fii ñu ñëw waxtaan ak sa kilifa ñu def li ci war mënoo ko nag nga xam nooy def maa ngay dem tas nga dëkk bi la wax nga ni ma dëkk bi tas nga ñaar xar nga tund la ilaha illallah la nga def ci taxawaam bi lu ko attale ah ii saafaraam bu déema def ma dara boo defoon dara dama feebaroon adduna tukki la wax ñu tool yi tey kenn liggéeyu ñoo war a nekk ci tool yi ñëpp nga sa tund nga ni ma boo demee ci tool yi mala nga fay fekk ñu ngay yàq jëmbat gas yëpp ñëpp nga tund wax xanju ilaha ale mani ku jaay juróom ñaari màggat bu la laajee sa maam lu muy jar looloo daa xam ci yoon mani taaxuraan bu dul taaxuraan jinne taxaw naa fu fecc naa fu waaye mosuma gis ku mel na ko yow la ilaha illallah ku mun toog yaf na jëy jigéen si sangu xeer ku ko fekkee dee ku ko dégg toog amuñ doo moroomu xale yi te kenn la wecceeg man yaa ma ñëpp fépp nag waaye xañ bi dafa dañ jëm taaxuraan da nga ko attane laa ala man dama feebaroon ah yàlla ba nga feebar waaye mere naa la mere naa la la wax loo xam nga li nga def keroog yow nga wax ma xaar la ci gannaaw toolu bàyyi sëñ xaw ma wéy amal fa laa toog di toog ba timis passé gisuma wax nga dëgg la keroog aale mënu ma woon ñëw kër gi kenn nekk fu woon man maa demoon teen ba rooti moom moo tax gisuloo ma loolu rek waaw léegi lu ñuy def na te man sax dama bëgg foofu ñu daje daal ñu
dem ca tóokóor ga ca gannaaw. ndax la tóokóor ga ca wàll ndax su may ñëw. damay romb toolu Baye Maamu te suñu waa kër dañ may gis. wax nga dëgg foofu foofu wóorul bëgg naa ko xam nga bëgg naa ko wóorul. waaw toolu sax nga wax léegi. tóokóor ga ca gannaaw ga ca wàll. ci gannaaw Dakar. waaw foofu wóor na. foofu wóor na. wóor na wóor na. dinaa la fa xaar rek. dinaa ñëw. ah dinaa ñëw. aju wala naa la fa xaar. dinaa ñëw ndax na nga xamante ni li nekk ci yow ba nga may xalaat moo nekk ci man ba mu lay xalaat. xam naa loolu. guddi yi ñu toll nag yàlla tàcc na lu mu ci fecc doo ci fecc bu mukk. ah dara fecc. day fecc kay. ma di yàpp xaj bu seddee soow. salaamaaleykum. hey Ndeye Ngok foo jógee nii waay. Ndate. xam nga. toogal foo jógee nii. ci baax na. ah. Ndate kaa toog nii. kii de xanaa du Ndate. kii de moo ko bëgg a gerte. laa ilaaha illallah. mais Ndate yow fa nekkoon démb ci taaxuraan bi. démb di taaxuraan xam ni dafa nekk mel na benn ñebe ci cin. wala may dee nag borom tawa yi nii tàcc rafet bi tàcc. taaxuraan yi def kenn desul ñëpp a nga fóot. laa ilaaha illallah. yow da nga assuné fekk aw loolu wuute loolu. waaw Ndate nag naa la wax dara yow xam nga yow da nga mel na yow doo nit wala yow yaa gën nii wala bokkuloo nit ñi jëmukaay yow fekkee dañuy ruut tool kenn la gis bu ñuy gas teen kenn la gis ku fi daay gi itam laal toolam kenn la gis ba barki dem boo njaay moo ci mujj taaxuraan nga amoon tund yëpp kenn des juróomi tund yëpp nga foofu mala gi sax ña nga foofu ana Ndate nekk lu waral lool. Aliou démb mënu ma woon ñëw damaa waroon xëy dem ca teen ñëw si ndox looloo tax. loolu lay yow ñi nekkoon ci taaxuraan ñii dañu waroon xëy suba rooti ñii xëy suba dem ci tool ya ñii xëy suba dem góobi ñii xëy suba dem taxan yow nga ni looloo tax dooñu waaye wax ma leneen waay. waaye yow góor ñëpp xëy dem ca tool yow nga xëy ne ci néegu jigéen ñi pour lan. dégg nga loolu yomb na xam topp mbokk rek adduna boobu ganase mënuloo sa bopp dara da ngay yëkkati di la teg ba nga mënuloo sa bopp dara bu la yëkkati nit ñi booy génn adduna mënuloo sa bopp dara da lay jàpp jamteel ba fi nga tëlee suuf ñu dugal la ci pax mi wala fay dugal nit ñi yow nag nga ni boo fi nekk doo maslaa ak nit ñi ah dégloo ñu naan topp mbokk am leenoo ñàkk topp mbokk ñàkk leenoo. yow Aliou bàyyi sa kaf yu métti yi nga nekkee. maa ngi yéen seen diggante bi ma lépp sogul ci dëgg itam moo ci def. naka da nga def. xam nga maa ngi fi rek. yow démb ba tey gisuma la. démb damaa demoon tool yi looloo tax ñëwuma. loolu wala saa fóotu yaay mi. loolu ma takkee gisuma la. xam nga tey damaa bëggoon ñu waxtaan. waxtaan. mbete mag. mais ndax yow ni nga dooje. lii ma lay bëgg wax tey lu ma ñor damaa bëgg xam nga déglu ma ak xel te bañ mu déglu ak xol. maa ngi lay déglu. xam nga ñun ñaar weesu nañu ay xarit. loolu dëgg la. weesu nañu ay doomu ndey. léegi ay seex lañu. loolu dëkk bi yëpp wax. waaw. ndax ba ñu nekkee xale yu tuuti ba léegi ñun ñaar a mas di ànd mosuñu tàqali ko benn yoon. damaa bëgg nga xam ni dootoo xale bu tuuti magum jëmm nga te xam ni ku dul màgg ci di sa magum bopp. damaa bëgg ngay moytu lu baree bari ndax jigéen ju ndaw moomul boppam. lan laay moytu. te loo bëgg a wax. fii ñu toll ci at lu tiis a tiis la ñu war a xam ne ëllëg du añ waaye it lu mat a sédd dëgg dëgg daal ndaxte man xaw ma li nga bëgg a wax. ku xamul buur saay na ñu ne la buur dee na. xañ nii ngay doxal xale góor yi ci dëkk bi laa bëgg nga wàññi ko. ay ndaxte yow mbaa du
nekk léegi moo tax ngay wax. Allé ñeneen. ñeneen ñan. léegi booy taxani dootoo ma woo. njaga ngay àndal. te xam ne bis bu yàlla sàkk yaa ngi gis toolu Modou Gueye ngeen di dàq ba ci biir nger yi keroog te jàngi bàyyi Samba ya gis naa Ibrahima Fall di la jëndal tàngoor. yaa ay ndate yi yaa ñaaw njot gis nga ñoo ñëpp suñuy càmmeñ lañu nga keroog te jàng bàyyi Samba ya billaay bu la Ibba gisoon na la jëndal tàngal. doom de xale yu góor yi dañuy teg ay xotti biteel ci yoonu jànq yi soo moytuwul nag gaañu ci ani si loolu amee looy lay sa yaay xandi looy lay sa baay lu waa dëkk bi di xalaat. ndete daal bàyyi danaan du dëgg yaay ne ay caaxaan la gis nga waa dëkk bi dindi xotti biteel ci yoonu ba mu set wecc wecc yow ndate nga cay fecc di fecc ba ca teen ba te dara nag loo ci fekk dara. xandi yaa ngi café lu mutul café xamal ni si tund wii nga soqi ko te fii xandi koo fi gënul la du ci ndey du ci baay tey yaay sama seex buñ la waxee lu la naq di tey dafa mel ni man nii lañ ko wax xandi buñ la defee lu la naq di tey dafa mel ni man nii lañ ko def doom de su ma sañoon nga wàññi sa gàllaaj ñu jàng ndate daal am nga lu ma bëgg boo tëddee rek nelawal. ayu bés yii ñu gën woote ba borom dëkk ba woote woon te képp koo xam ne kilifa nga te nekk ci tund wi ñëpp teew fa ñu daje fa nag wax ja ñu waxoon laa nii nañ ci taxaw ndax kat lii ma gis muy raam ci ñag ba la jëm te bu ñëwee dina dal ci suñu kaw njaboot lii rafetulul diine rafetulul dara ndax kat doomi ilimaan ji lii ma gis mu di ko def di dàqanteex jigéen ñu ndaw ji di dugg ci ngeer yi ak kalaame ji bari na yàlla def suñu daje bi sax te ñu dal ci yoon bi yeggali wax ji benn yoon ndax yow da nga kaa dégg te man dama kaa ji barki dem bi ma demee gaaya fii bi may ñëw jaar dar ma fële ndaw si fa laa ko fekk xale ba fekk naa ko am na nu mu mel te xam naa ne bu yeggee fii soppeeku dana fi am te lu doy waar lay doon li wér bu ñu yegg ak jàmm nañ jubal kër Eliman moom amul ndax nës na moo waxoon fii moo joxe woon sart yi fii bi ñu wootee mbooloo bi yëpp borom dëkk bi wax ci la bokkoon kon nag Eliman Maas bu doomam defee loolu te ñun ñuy magam ñuy xam lii te ko yóbbu te waxuñu ko du baax li wér daal nañ jubal dëkk bi boobu Bakar de attanu ma ko comme yàlla nañ jubal dëkk ba de dinañ ko dina fii ci penc ñëpp am këram bismillah xanju xanaa du xanju lay woowaay yow xanju yaa ñàkk jom yaa ñàkk gàcce dóoru xaw ma foo ma toppe rek waaye lépp lu waay rendi rek cib loxoom lay nàcc nate saamoso gën ci man waay baax ci samay mbokk yàddu ci samay xarit na nga def waay ah waa xanaa da ngaa mu ma xanaa di yow laay waxal ah dimbali ma ah lu ma lay ma dimbali la ki lan damay wut ma ah waaw wala nga bëgg ma yenu la ko waa lu xew ah dara jàmm rek dama dëkk ci kër ga léegi rek sa bàjjen ne ma yaa ngi jaan yi ma dikk seet si la foo may seet ci àll bi ah waaw sa bàjjen ne ma ne yaa ngi jëm si fii kañ gis nga yow bis bu yàlla sàkk ma ne nag ma bàyyi mooy too def lu ma naqadi dégg nga li ma fu baax boo ñëwee suñu kër fekkoo ma fa loo mun na faa too xaar ma ba ma ñëw ci sama diggante yow it loolu dafa ay neexuma daal àll bi daal moo fi fekk ci dégg nga li ma fu baax lu mu guddi guddi dinaa ñibbi kër ga
waaye loolu xam naa ko waaye nag yow nawite da ngaa bëgg wax waaye xam nga loolu jarul wax waaye. xoolal laggal ba kër ga xaar ma fa ba ma ñëw dégg nga li ma fa baax bu ma fekkati ci àll bi dégg nga li ma fa bu baax neexuma de bu ma fi fekkati. waaw kon léegi yeggalal benn yoon li ngay for ma jàppale la boog ñu dem. man santew ma la dara bàyyi ma rek dégg nga li ma fa baax bàyyi ma fii àll bii defe nga ne ku ñëw fekk ñu fi lu muy wax ndatex waayam ji ñu nga ci àll ba. waaw li ñuy wax ah yow daal waaw yeggalal rek ma jàppale la. loolu yëpp santew ma la ko demal daal xaar ma ci kër ga ba ma dikk lii war def nga ko ci man dafa toogal ci kër ga xaar ma ba ma ñëw dégg nga li ma fa baax. baax na wallaaw bés bu ma la takkee dinaa bëgg dem nga bëgg ma topp waaye bu sala dinaa bañ bu boobaa waaw. ndax xànj yaa nga ñoo gàtt xànj rus nañu xajatuñu si dëkk bi ndax yow xànj xanaa dangaa mënut a bàyyi gone yu góor yi fépp fun la gis yaa ngi ànd gone yu góor teen ba yaag ñoom la tóokóor ba yaag ñoom la mbedd mi fépp fun la gis yaag ñoom la te doomu góor dafa war a am lu muy jom te yow xam nga ni saa ndey borom jom xam nga ni saa bàyyi neexul dem ah damaa yaakaar ni sax yow lii moo la lambal ndax xam nga ni sa naw la yëpp dégg nañu alxayri mel num yow yaa fi def xanaa xooloo ci ndate mi ah nii nga nekkee di ndate rus moom kay amul lu muy joom ndax juddu fi nga war a juddoo yaroo fi nga war a yaroo doomu nit ku baax dafay roy ci ñu baax waaye topp gune yu góor ah Fatim loolu du dara ñoo ñëpp samay xarit lañu te ñoo maase alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina waaw naan la ja tey jii de amoon nañu waxtaan jam ana xanju xanju woowaat naa ko daa dikk fekk yaa ngi ci course bi dellu loolu moom xanju xanju oh kaa yi sa baay xanju toogal tey jii nag daa am bëggoon a waxtaan ak yéen yàgg sa ndey ji umpale wu leen ni tund wi yaakaar naa ba ma dee yilimaan ba tey kenn masuma fii jiital lépp luñ fiy sos dañu koy yëg kon nag cër biñ ma fi may réeréwu leen ko biir te xanju mii yaakaar naa ni yegg na fa nga xam ne fa la ndaw lu jigéen war a yegg la war ca moom jot la sëkk lépp lu moroomam di sol ci tund wi defe naa ni bu leen ko ëppalewul it am na lu ñu toll te it yaakaar naa ni lii di liggéeyu jigéen jàngal nga ko ba mu mat fa maam daan jaar nag bàyyi di fa jaar jaarati naa fa tey bés ni ki tey may naa ko doomu bàjjenam Mot Fall lii laa amoon ci lu ma leen di yegg ndax jigéen moom bu matee sëy rek may ko ca kër gën di doon dal laa amoon ci lu ma leen di yegg Njaay sax doguma la ay noppam moom mi ba may gone gu tuuti lañ ma yëkkati teg ci say loxo yi musuma weddi sa wax benn yoon te duma ko weddi ba mukk maa ngi topp sa ginnaaw rek lépp loo xëy ci saa gone yi def ko ci soo ba jot so rek Njaay ànd naa ci jërëjëf ànd naa ci loolu lii sans warugar nag def naa ko bu pare yéenu neen nag li ngeen di def seen biirub néeg kooku seen bira waaye lii wàllu kilifa doxal naa ko bu pare maa ngay dellu jàppe am na lenn nag loo xam ne bëgg naa nga bàyyi ngeen bàyyi ko ci seen xel sart yi ñu tëral ci tund wi ak jànq li ñu yaakaar ci yow bu amulee tuy yi makk doom nga tëdd ci suuf sa ba kenn faat mbaa tuy rek nga am woy ba ba ngay sàngoo suuf waaw
Xaañu jege si fii mu wax la. dégg nga li sa baay wax man mii sa ndey dee doon ànd naa ci yow nag laay laaj ci sa xalaat. Fale. lu baay wax rek ànd naa ci. ànd nga ci. ànd naa ci. Fatima Coro moo Fatim Fane bi kaay leen. Fane maa jàpp. jàmm rek toog leen. woote bi jàmm dong la ak salaam. woote bi neex a dégg la seen bàyyi laa doon waxtaan nag léegi ci mbirum xaañ nee na maye na xaañ dooy bàjjanam Mor Fall. alhamdulilah Fane man moo amoon sa bàjjan Fatick yi da nga koo bëgg a fàtte. am nga dëgg ku baax ku am yar ku am diine ku am islam képp kuy wut ku baax day ba ñëw si moom am ku baax xanju day am nga ku baax. dëgg tey Sane tudd moom mooy mépp. kàddu ko genn rek la. bàyyi ma ko fay def lu mu fa wax rek loolu. looloo taxoon na moo woo leen waxtaan. ndax seen bàyyi nee na lépp lu mu warloo góor ñi ca pénc ma. def na ko ba mu mat sëkk. mbirum jigéen ñi dong moo ci def. yéen laaj nañ seen xalaat. Sane waxu kilifa de waaw rek la sam te it ëmpale woon damaa toog rek bàyyi woo ma ni ma dugal naaw ci ñun comme ma jaarale fa kii bu ko fa jaarale moom ñu coowaru caar man mii dañuy julli timis rek ba pare bàyyi woo ma ni ma maye naa aw ma si benn sikki sàkk ndax waxu kilifa waaw rek la sax. léegi kay li ma doon laaj rek ndax moom d'accord na si. moom laa doon waxtaan ak moom léegi. nee na ànd na ci. alhamdulilah kon nag xaaj bi sa baay fii la jaaroon ak sa mag yi toog démb fii la jaar yow mi tey jii te xaaj bi sa mag yi rusloowuñ ma benn yoon mi seen ndey rusloowuñu seen baay askan wi ñu bokk rusloowuñ leen juróom yaay tund ñu wër yëpp rusloowuñ leen seen baat caraay ba yow dong yaa ci def te damaa bëgg lépp lu ne ci yow ci sóoba ca ngoon nga wax nu ko ci teel léegi nu xam ne nuy doxal. ah Sane loolu sax day am naa yaakaar ne xanaa damay delloo bàyyi ca mboy ga rek waaye lu ñuy wax am ndax néeg bii benn la maay taaw ki topp ci mu topp ci nga bokk ñuy jur te lu réer ci biir néeg rek lañ koy seet. fii ku koy weer amu fi. lépp lu ci nekk rek moo taan ko ñu xam ci lu ñuy def ak lu ci lu mu ci lijjanti daal. xanju waxal ak ñun kon nag xanju waxal ak ñun umpulewoo li aada ci réew mi xanju mbaa wóolu nga sa bopp doom. xanju wax ak réew mi mbaa wóolu nga sa bopp fii de ku lay weer amu fi. lu si mën a nekk rek wax ñu ko ñu ni nen la te doomu ndey rek ko jur. man sa ndey laa ñuy toog say mag lañu waxal ak ñun ñunu nee na de mbaa wóolu nga sa bopp. gaa bi man kat fi mu ne maa ngi lox sama yaram sax mënatuma koo téye daanaka. xanju waxal ak ñun ah Sane wax si mu àddu. xanju la ilaha illallah. Sane su bis baa ca fajar ba sox ba jib nga xam ne sa doom gàcceelu la. Ce soir-là, le cœur de Khanju sembla cesser de battre. Et elle passa la nuit à pleurer, car la coutume était de tuer les jeunes filles qui n'avaient pas su demeurer chastes jusqu'au mariage. Et l'imprudente Khanju avait depuis longtemps marché sur les tessons de bouteilles, semé ça et là sur son passage,
par des garçons au sang bouillant et à la langue preste. Khandiou n'était plus vierge. Serrée contre Ndaté comme une fillette apeurée, Khandiou pleurait toutes les larmes de son corps. En une nuit, elle avait maigri et ses beaux yeux bridés étaient devenus un lac insondable de détresse, ceux d'une bête aux abois. La menace se précisait d'heure en heure, s'abattrait sans pitié sur elle au crépuscule. Khandiou pleurait et Ndaté méditait, caressant le visage enfoui au creux de son épaule. Les hommes étaient au champ depuis l'aube. Les femmes, regroupées dans la concession du père Eliman, apprêtaient et commentaient le beau mariage de Khandiou. maaleykum salaam. xañu mi li ngeen ko defal fii ci diggante bi lii war na ko am. waaw muy dëgg ndax fi ngeen jaar. waaw kon nag war na fee jaar. te yaakaar naa dem tool yeesu bayu ba. ba am def na lépp li war. xoolal xar yaa ngi nii na gañ. ba yaa nga nale. nag yaa nga ne. damaa fees ma ne damaa fees ma ne. yow yaa nga fee teel a ci bopp ak ci baax. waaw mu ba war lu yàq yow. moo tax ma ne. yëf sa yëf. yëfi jàmbur du yow. du yow si fooguma la sax yàlla bu la yàlla doon. ndax Khandiou mi tey. waaw sa baay la tey jii nga dem toog. waaw moo tax ma ne baata ñeex. ne baata ñeex ne baata ñeex ne baata ñeex. man de sama xol sedd na. Khandiou fa ay magam daan jaar fa la jaar. jooy la woon leen ci dugg tund bi de. du dëgg. moo tax ma ne ko man ka Njaay ma dégg yéen. Birame Penda ak Birame ñëw sa ndeel ma leen a gaañ Khandiou nag saral na suñu xol. te muy dëgg it. bàjjen loo ci doon. fekkee ma ci wax. nee ko mën a fekk Pleine et l'outre du berger au soleil de midi. La calebasse pleine étanche bien la soif de l'homme des champs. Khandiou étanchera la soif du fils du chef. Et la mère de Khandiou, folle d'orgueil, dansait la nostalgie de ses 16 ans, au battement des mains confondues au cri des estagnons. Les femmes rivalisèrent d'adresse jusqu'au soir, entre deux plats à préparer. Enfermé dans sa case, Khandiou pleurait et Ndaté méditait. Contre le mur était accroché le fusil du père, qui semblait les narguer. Khandiou lan ngay jooy ah lan la waxal ak man Khandiou lan la waa noppi sans problème lan la waaw waxal ak man lan la. Ndaté li ne sama biir xol yow rek laa ko mën a wax. ba jàmm la Khandiou noppi. Ndaté aw ma keneen ku ma koy wax ku dul yow. Khandiou waxal ak man. Ndaté
dinaa génn dëkk bi wala ma xaru xaru xanj lu tax ngay xaru ndaxte lu ko mooy sox wi dina tàkk jëm sama kaw xanj pomp say rangoñ te nga déglu su guddee ba say bàjjen defal la li ñu la war a defal ba noppi fexeel ba wut lay ñëw fekk ma ci wane wi xàññ sox wi du tàkk moom jëm ci sa kaw te sa xarit ne fi ndaxte loo bëgg a def xànj maa la ko ñaan ak kóllëre gi ñu yàlla boole ak xarit gi ñu yàlla boole defal ma ko maa la ko ñaan xànju ndate danga koo ji ndate ndate xànju ma sa def lu mu la nëbbu te fi mu nekk luy jot na gannaaw de wax ma lu xew xànju sa doomu ndey la masulaa nëbbu dara te fi mu ne mbir mi tiis na wax ma lu xew Fatou ak yàlla naa suul sama ndey xànju xaw ma fu mu ne sànq laa jóge néegam ñu waxtaan te xànju musul def loo xam ne lii ump na ma waaye tey jii def na loo xam ne lii naqadi ma ndax lii waxu ko man te xaw ma fu mu ne ci suba ba léegi maa ngi ci àll bi wër damaa deeni rek xànju du def lu mu la wax moom kay danga maa nëbb waaye am na lu xew billaahi Fatim billaahi wallaahi xànju xaw ma fu mu ne wër naa ba sonn xaw ma fu mu ne bu ma xamoon fu mu ne kon du ma wër damay jóg jubal si moom waaye xaw ma fu mu ne nag léegi naggal aw boor bii bépp moom seet naa ko gisuma dara ma jaar boor bii ba xam xànju lan ngay def fii xànju xànju gëmuloo li ma la wax xànju man deretu gor mooy daw sama yaram xànju li ma la wax moom laay def nee naa la soxli du tàkk jëm ci sa kaw te sa xarit na fi xànju gëmal yàlla bàyyil jooy xànju fompal say rangoñ
Fatim ngi ci àll bi di la seet. Fatim. moo xanju looy wut fii xanju ndake lu xew wax leen nag man nag léegi lu jot na xanju daf doon féexal xolam rek di wutaale matt lool rek la woon du woon dara féexal xolam ñaar rek moo am bànneex rek wala naqar jógal ñu àgg sa kër gi jógal looy jot na ndegam li ñuy wax ci xarit am na xànj mii yàlla na ko yàlla suturaal mu suturaal di dugub Qu'au mariage, et Khanju n'avait pas su. La nuit était tombée. Les hommes se retirèrent et laissèrent les femmes préparer la jeune fille. Bien vite, entre les mains de ses tantes, Khanju étincela comme un sou neuf. Ben, raxas sa loxo guuxal kay waay sama bopp yàlla na la yàlla jaarale fa mu jaarale woon say maam raxas sa loxo ma solo aw waaw loolu ki ne mu magal te ne mu ndaw jos ñëw yaay Fatima sëlmul yàlla ñu yàlla defal jàmm defal fii waaw defal ci nopp yi adam mu mag yaay bàyyi bu këppay adam mu ndaw yaay jënd yaay ah am na yaay njuubu njuubu yàlla na ko yàlla jaarale fu mu jaare woon tey moom te am naa ci yaakaar sax di sa ndey liggéey sa kër baay xam naa ne day gàcce daam mukk ci am di tànk yoon bi lu jooy looy jooy gàcce nga laama jooy kay moom mat ko maa waroon am lu may tiit maa lu may ragal te xam naa du jàll jógal taxaw ko bismillah rahmaan rahim waaw lu set la wala set ñu gaaw a tàbbi lu ñu ñàkk ci taju ko fay waaw nag yàlla baax dénk naa la yàlla yeneen sa sa liggéey ndeg sa barke bàyyi sa xol sande joor ngeen mag sa bàyyi bokk ndey ak bar yàlla na la yàlla jaarale fu ñu jaarale woon say mag jógal bu jooy man boo jooyee rek may jooyloo bu jooy caq bii sa maama ko daan soo suñu soo sa bàyyi soo ci naa bismillahi rahmani rahim Mama Salvana yaay may Fatima yaay may jaañ Fatima yaay Adam jaañ mbay ju roxee jaañ mu ju alaay di seex ga sama fóore ci betuwaari sama ji
waaye dégg naa Adam Njaay yaay baay ba ko fay ci léegi mbot moom la ñu tontoo Adam Njaay yaay kenn du Njaay subaana ma cat subaana ma bët waay xel waay guddi am na borom te guddi naa guddi am na borom pare na dalal naa la ba pare sanga naa la ba pare te fekk loo wóolu sa mbër lu teet buy dem nga sant kay daal laaj waaye man am naa lu ma wóolu ci yow ndax xam naa ne li nga fekk ci kër gi doon na ko rek foofu ngay jaar bàjjen dama bëgg a dem ci wanag bi demal te ñëw demal man maa ngi tëdd fii boo ñëwee sa nijaay yow la doon xaar sa jëkkër jox ma ñu la jox xaar ma fi maa ngi ñëw bokk loo bëgg def xam bi sax wii du takk mu jëm ci sa kaw sa xarit ni fi xam bi xotti biteel yi ci yoon moom la sa xarit dindi tey ngay fecc di fecc ba ca teen xaar ma maa ngi ñëw yàlla defar na lépp lépp baax na xam li ma def tey man yow yàlla jëkkër nga lay xaar
ndate fees nga dell bul xalaat dara bul tiit dara sa xol baax na sa yaram set na ndate lii nga def ngir xarit rëy na di nga doon ndaw ñaari yoon Okay. Nando. Ha? Ay, kumadam jupot. Nalaban na pa ng bangin. Gamat na kamala. Magunar baramam. Nando man ni Jokaran nek munar. Sine mo magadyas na pati may jang sama doon jupot. Nalaban na pergal bangin man. Teka na kamayang jat noy. Mawala negi ngar ñu wàcce ko negi sëriñ ka mama noy ni noy. Ka mama gori buuba jigéen ak buuba gor noy buuba ay mama gori buuba sama doom ji koot na laatal na përgal bàngeeg man. Teka naa ne mama neey noy. Ak mama noy kumba ñoo bokk maam buuba no bu maam ma gori buuba noy. Ki jure rek la dundoy jara biti moti pom dégg naa nam ndoy neela ndoy moo jur maam binta ndoy ja samaam mu dëgg benn sari ñaar wala néegi sëriñ ñu wàcce ko néegi ci dim kër maam ma jaay ñaane gi yaa jëkk tagoo jaraat Ndakaaru naanu jaañ juróom yaa boy jaañ jaraat am nga num jaañ juróom yaa boy jaañ jaraat am nga baaji jaañ juróom yaa boy jaañ jaraat samaam dégg naa ne maa bay te jaañi binte jëf ndoy ak mati yaayi xëri wala fay ci néegi mbot ak maam toog jaañ ak maam biray ma jaañ ñëpp ma jaañaane gi seen baay ci néegi ci tiim te néegu maam góor ña jaraaf lañu waaye jigéen ñi ku ci juddu màgg baax jaraaf lan la dénk dégg naa ne ay te jaañi ma jaañaane gi sa maam dafa war a néegi ci diim ñu wàcce ko mbot digg ko maam jaayaande baan fay mati yaayi xëri wala fay dafa war a néegi ci diim ñu wàcce ko mbot dégg naa ne mooy yaayi xëri wala fay mooy yaayi njaay fay njaay baay alaaji mbay binta fay jaraaf njaay fay moo di baay moo di yaay ana jaañ moo di yaay wala jaañ yaay añ salig yaay aji sama waaye dégg naa ne maam binta baay de jaay sama dafa dégg benn sari ñaar wala néegi ci diim ñu wàcce ko yàq jëf kër maam njobba de naaram ndooy mu tawloo fa bëgg ma dem yaay jaañ jëf ngi ñu tàdd yóbbu doom gi ci faal mu teg ci xale yaayaanu may sa biige sama yaay mu ngi dooñu faal mu teg ci maam mari saan dem yaay alasaan ak kii ni ñu tàdd yóbbu dooñu faal mu teg ci jibri ni njobbeeram ndooy jirul dafay jar meel tey ma nag dooñu faal betuwaarum sama juun nga xam ne saxul ma yendoo akaram meññatul ba ma cub doomam ndax at mu ne mu laaj moom joor laabaane ay waay laabaane léegi yombul ndaw dégg naa ne maam mi sa payay te jaay dañu ko dégg ñobba de naaram ndooy am na aram ndooy ay yaxara ndooy dégg naa ne maam aram ndooy yaxara ndooy ay alaaji ñobba dem sa maam am nga ñobba de naay sa ndaw am nga ñobba de naaram ndooy am nga xëri ndate yaayi joor jaañ mbay ndate laaj ndate xëri ndate yaayi joor jaañ man sama doom ji wat na laa bar na përgal baa jeeg man
am nga ku la fangal ñu ko kër gi maa fi taw sa benn taw bu jiitoo baax rek ku topp ci gannaawam da ngaa war a baax su ma fi jiitoon bon it ku topp sama gannaaw rek da ngay bon moo tax ma ne xanju kontaan na rek de ndax ñeen woon du fi am ñi dellu ni du ko mën ñu ne bu ko mënee du ko def yàlla def na ko tey nag ñi ngi def ci binta mbeeg balla jóob ak sama yaasin gi jow mbooj ak ndekki sàmba mi di yaay jóob koy mooy am yaay yoxoy njur maa mere woo ma moo tax ma ne tundu yu nga juddoo fi nga màggee fi la ñu la tage dana la teral lit ba nga tedd te dara du yëngu waaw waaw do way xaanju tundu yu nga juddoo fi nga màggee fi la ñu la tage dana la teral lit ba nga tedd te dara du yëngu yow way sama yow way na la balli fas taxul fasaraw wala nga teganaaw la seen du ceganaaw ba jaxala del yaa nga teganaaw nga alal lan muy alal janga tànn buy jala ne jeet
dañ ma xeet te ñun rek ñu yow waay Fatim daal la bëgg ma bëgg ko ndaxte jar nga ko yow waay Samba bu yóbbu du cukur mut daal cukur naa yow waay Samba bu yóbbu du cukur mut daal cukur naa Au même matin de ce jour de la banne, Ndaté ne souffrait plus. Elles étaient amies, aussi vécurent-elles mieux que jumelles, une seule destinée. Un mois après le mariage de Khandiou, Ndaté à son tour convola. ñu jotaayu tey bi jàmm rek ko waral tax Ndaté dëkk bi réerewoo aada ji ci xew te aada dafa tiis nawle dafa metti te keroog bu ma la bootee ci sa kër baay muy àjjuma da nga feree te pélla ci sama kër gi ba sunu jonni yàlla tey ma sama maa def lenn lu ma naq yaa ma gën ca tool ya yaa ma gën ca xar ya yaa ma gën ca sama bay yee nit dana fi ñëw ba génn te du xam sax ne ay xara ngi ci kër gi ndax sag set waaye nag yanakati xaddeen dañuy yëgoo yow nag yaa ci def léegi nag bëgg naa nga wax ma lu ne ci yow ndax ci nen laa toog tiit naa lool bàjje yaa ma yar ba may xale ba léegi mosuma jóge ci say loxo bàjje yar ba nga ma yaroon ca ba may xale ba léegi moo nekk ci man mii toog tey di wax yow bàjje lenn rek laa bëgg nga xam damaa bëgg soo tëddee nelawal ma tëddee duma mën a nelaw ndax aada ji ci réew mi tiit naa lool ndax bu doon doom ji ma jur tey duma am njàqare duma am tiitaange waaye doom ji ñu yëkkati jox la doy loo yàlla yonante ba jox la ko dafa betti moom kay tëdd nelaw moom duma ko man xanaa kay bu ma taxawee ba mu yàgg rek a ma toog bu ma toogee ba mu yàgg ma tëdd waaye nag ceel li mag day duy nelawam nelaw moom du fi mën a am rek laa la dundee ka nelaw du fi mën a am mukk Ndaté baal ma àq ndax lu ji njaat man maay njaat Ndaté lebal nga ma bor boo xam ne xaw ma nan laa la koy fay ndax du jaay fenn bés bu yàlla sàkk nit dina yor njëg bëgg jënd dara waaye du gis fenn fuñ ko jaayee te su ma wóoroon ne sama bakken bi su ma ko joxee dinaa la mën a fay sa bor Ndaté kon dinaa ko joxe Ndaté ëllëg la sa takk te gàcce gi nga nar a am kenn yóbbeewu la ko ku dul man xañ sama xarit
Xanju sama doomu ndey Xanju sama seex yàlla buur bu baax la te xam ne lii nekk ci suñu biiru xol ñu ñaar Ndate yàlla bay sa tool bi xarit gi bay na ko waaye dara mootu ci meññ boobu buur laawu def ci jiwul Xanju na sa xel dal ëllëg dina mel ni démb Ndate yàlla suturaal lu nu suturaale dugub ay yàlla lii ma Ndate lebal ci sama bés yàlla na ko yàlla suturaal mu génn ci jàmm ak salaam Badiane jàmm rek ma ne sama xol sedd na guy bu leen ma yërëm nag ganaar bëy xar nag bu ci gërëm lu ngeen ma laaj rek bu ko si dellu mën naa ko sama xol sedd na guy sa ndox wàcc na alhamdulilahi rabbil alamin ay Ndate yàlla xamoon naa dooma gàcceel de Ndate yàlla xamoon naa dooma gàcceel to naga naara fal mbaasi ngam jaaj jaañ fa mboye naago sallamta fal amina jaw fal bi ci ngi baala bakka joor yaati yaati yam deeb ma niru nga lu wet waaye doo wet de say ma mat la bàjjal mat la yaay sabaaye nga laamintiin taala mare ma nga laamintiin faat jee nga laamintiin ma demba jaay sa mbaye nga laamintiin lañu laaw la wala xawta sagi laamintiin du gën na ma wala du kur ma kàndañ saqatil ma yéen doo jow Les années passèrent. Xanju et Ndate vivaient à présent séparés. Elles avaient des filles qui se chérissaient et perpétuaient leur amitié. Les deux fillettes ne tenaient guère en place, couraient d'un village à l'autre, gracieuse conclusion d'un sacrifice accepté pour l'absolution de toute une génération. Le fils était devenu à la mort de son père, chef du village, comme le veut la coutume. Travailleur et ambitieux, il en avait acquis la prospérité et Xanju vivait dans l'aisance. Au village de son enfance où était resté Ndate, la récolte avait été mauvaise, car les pluies n'avaient pas su faire tenir à la terre ses promesses. Au village de Xanju, par contre, les greniers étaient rebondis et l'on n'appréhendait guère la mauvaise saison. yaay nga ni lan boo xam mbuubeen dara amu fa ci ndox nag xam nga lu ma lay yëgal man duma sa morom dégg nga li ma fu baax gone gi tayal nga laggal ma ba goxu mbuubeen wutali ma ndox nga ne maan lan yaay ci fajar ba léegi maa nga fa waa dëkk bi ñëpp maa nga fa waaye kenn mënu ko jële toog xam nga lu ma lay yëgal laggal jëlal paan bi te lag yaay ci fajar ba léegi maa nga fa mënu ko jële dara xam ay lay la laaw dëkk bu amul ndox amul pepp amul dara waa doom nu ñuy def yaay yow laa ko doon laaj lu ñu taali amu fi te fàtte naa ko ci fajar jugoon naa pour boj dugub waaye pepp dugub nekk loolu kañ dem xam na jaru maa wax xam nga nu ñuy def jëlal mbaam mi ci wana wi dal di ko takk léegi lagg ba sa dëkku yaaxaan bi yaay mbaam xanaa da nga fàtte ndox ak pepp la kon day tuuru waaw dawal gaaw laggal nga ne ko sama yaay nee na dëkk bi amul ndox amul pepp na ma may pepp ak ndox dimbali ma gaaw doom Nafi taala gu ñu de doom waaw be yaa ngi it ñaanu nu cay
Il en fut ainsi tous les 15 jours, jusqu'au moment où le diable entra dans la danse. naka liggéey bi man yaa ma benn toogaay sama yaay moomu yónni woon bu nekk may ko tuuti pepp bu mu taal ci ak bul yeggali ku sa yàpp bopp réer da ngay doon sa kaan boo demee nga ne sa yaay sama yaay xaañu nee na te yéen yëpp dañoo dee te benn pepp amu fi dara amuñu ko dara amuñu ko lii kenn xamu ko ñaari fan ñetti nga yónnee ñaari fan ñetti nga yónnee mun maa yore ñaari kër sonn naa bëgg de ñaari kër mu ma ko mën na ñaan ba bëgg de ñaan guddi kenn xamu ko suba ngoon jugal demal ko loolu mën na ñaan ba bëgg de may kër mu liggéey dëkk Nafi looy jooy yow ah Nafi lu xew yow doom waxal ak man lan moo xew ah Nafi yow waxal ak man Nafi lu xew yow ah laay gone gi doom ba jàmm lay jooy Nafi yow Nafi seetal yàlla wax ak man lu xew ah Nafi doom waxal ak man lan la lu xew ba jàmm la Nafi doom waxal ak man lu xew ah Nafi waxal doom maa ngi dee di yaay naam Anta xaaj la ana Ayda ah Nafi gaaw na doom waxal ak man yeggaléegu ma mu jànni ma ni xaj jànni loo fa def ba ñu jànni la ah lan la loo fa def nee na koo tam teen dañoo dee te amatul pepp bu mu maye Nafi jógal dellu ci sa yaay xaañ yi yaay man doot ma fi dellooti ay da nee na ñun dañu mel mun a ñaan mel ni taalib waaw loolu du dara jógal dellu ci sa yaay xaañ yi jógal doom Nafi yow laay wax a jógal nga ne sa yaay xaañ ji lu mu wax benn seen yëpp dañoo dee te amatul pepp bu ñu maye nee na dañu mun a ñaan mënu yore ñaari kër Nafi dellal ma ci sa yaay xànju boo demee nga wokk ñetti yoon nga ne ko yaay xànju sama yaay nee na teen bi gënoon na fee déy mu rootaale la laggal yaay xànju yow waxal li la yónni yaay xànju sama yaay nee na teen bi gënoon na fee dëy
mu root rootaaleel la mu root rootaaleel la Nafi sa yaay wax nee na teen bi gënoon na fi bëri mu root rootaaleel la Nafi boo demee nga ne sa yaay sama yaay xànju ne la beneen teen la ñuy wax waaye teen bii boromam dem na way dem na Khanju est morte, Ndaté est morte, le puits est à sec. C'est ce que dit la chanson populaire. Il vous est arrivé souvent, en rase campagne, de trouver un arbuste tout vert dans la torpeur de midi, avec sur une de ses branches un oiseau chamarré. L'arbuste est une forme qui saigne dès qu'on y hasarde un doigt. Alors, le moineau commence à chanter. Le forbe, c'est Khanju, et le moineau, Ndaté. Khanju est morte, Ndaté est morte, le puits est à sec. Dieu seul est grand.
man nga àndal ku may gunge man man la njànga boo mooy gunge jaga wañ dem dara leer baax na jërëjëf Modou Xanju ñëw nga yóbbu ma ah yóbbu ma cankeere dama yàkkamti toolu bàyyi laa jëm nekk bañ bàyyi ma rek waaw doo ma yóbbu cankeere ah kon bàyyi rek dama lay yóbbu mais damay gaaw da ngay gaaw de am lu ma lay wax lu neex lu ma lay wax kaay maa lay yéegu yaaw aj toog nga xaaral toog ko bu baax de ah Xanju waaye jëpp xaar na la bu toll ñu ne dama laa soxla woon moo tax mu ñëw ci kër gi dama bëggoon nag soxla si ma soxlaa ñu dem ba ca ron Dakar ga dafa am lu ma la fay wax lu ma ñor man ndate nii may dem ci Dakar mi jinne léeg-léeg loolu duma ko def jinne yi ñoo dëkk ci Dakar yi waaye du nit ñi lenn laa bëgg nga xam ko Souleymane boo ma soxlaa da ngay ñëw sa atu bàjjen bi wax koog man boo ko mënta wax ak man nag nga xam ni ngay def man damaa gis Dakar ga gën a feex rek lenn laa bëgg nga xam ko ci tund wii nga màgge ba day ni nga day man nii fa laa màgge juddoo ba day màgg day ni ma day damaa bëgg nga nag li ngay woote bu nekkee ci yow nga yónni say kilifa fii ñu ñëw waxtaan ak sa kilifa ñu def li ci war mënoo ko nag nga xam nooy def maa ngay dem ndey wàllu ila illallah xam nga ale tas nga dëkk bi la wax nga ni ma dëkk bi tas nga ñaar xar nga tund la ilaha illallah la nga def ci taxawaam bi lu ko attale ah ii saafaraam ba déema def ma dara boo defoon dara dama feebaroon adduna tukki la wax ñu tool yi tey kenn liggéeyu ñoo war a nekk ci tool yi ñëpp nga sa tund nga ni ma boo demee ci tool yi mala nga fay fekk ñu ngay yàq jëmbat gàtt yëpp ñëpp nga tund wax xanju ale mani ku jaay juróom ñaari màggat bu la laajee sa maam lu muy jar looloo daa xam ci yoon mani taaxuraan bu dul taaxuraan jinne taxaw naa fa fecc naa fa waaye mosuma gis ku mel na ko yow la ilaha illallah ku mu toog yaf na jëy jigéen si sangu xeer ku ko fekkee dee ku ko dégg toog amuñ doo moroomu xale yi te kenn la wecceeg man yaa ma ñëpp fépp nag waaye xañ bi dafa def jëm taaxuraan da nga ko attene laa ala man dañ feebaroon ah yàlla ba nga feebar waaye mere naa la mere naa la la wax yoo xam nga li nga def keroog yow nga wax ma xaar la ci gannaaw toolu bàyyi sëñ xaw ma wéy amal fa laa toog di toog ba timis passé gisuma wax nga dëgg la keroog aale mënu ma woon ñëw kër gi kenn nekk fi woon man maa demoon teen ba rooti moom moo tax gisuloo ma loolu rek waaw léegi lu ñuy def na te man sax dama bëgg foofu ñu daje daal ñu dem ca tóokóor ga ca gannaaw ndax la tóokóor ga ca wàll ndax su may ñëw damay romb toolu bàyyi maamu te suñu waa kër dañ may gis wax nga dëgg foofu bëgg naa ko xam nga bëgg naa ko yi nga di bëgg ci suuf fàtta ba kenn ñu wot sànni àllaaxira lii doon laa leen di ñaan jërëjëf bu ko defee seytaan bi du fi yegg si lu coow li bari na jàmbat li bari na jooytu bi bari na lu ko waral waxtaan wi yàgg na nañu jëf la maam ñi doon def ba léegi mu ngi fi la ñu doon bañ ba tey moom la ñu war a bañ ba faaw ku ne xam na ne sama tànk mi addina wërngal képp bu ma solewul nee naa teg naa fa sama tànk gis naa melokaan yoo xam ne ci réew tax ñaanuñu yàlla mukk mu egsi ba fii suñu tund wi naka jigéen lu mu am lu dul boppam xaw ma ko man
jigéen la yàlla suturaal ku uñu suturaal yàlla uñu sa sutura dama ni suñu demee ba ci réew tax jigéen xool sol xar géppi ŋànkab cigarette la nga sol tafu ci sa yaram ba dara umpatul doomu aadama lii ñaaw na lii toroxlu na ngor jeex na takk ngor jeex na takk la jeex waaye bëri lii nag nañ ci taxaw mooy jaar dem naa kat sama yoon mujj wi ma dem ci réew tax fekke naa fa loo xam ne lu ñaaw la xam na ci suñu gune yi jóge fii suñuy doon jigéen ñi yenaan ñu ngay dem liggéeyi gi ak ñeneen ñene ci réew tax fekk na la ci melokaan yoo xam ne yàlla nañ si yàlla musal ndax jigéen di ŋàbb sa tànk di dox guddi ba ñu jàppala xanaa dafa sàcc loolu raw na sàcc mon moo raw sàcc man ndawal buur di la téye naan la ana sa carnet askanallahu minha melokaan woowu ñaanuñu mukk muy raam ba egg ci suñu tund yi wax ji nag dafa bari nañ ko sottal jëf moo koy sottal li maam yi doon bañ ba tey ñu ngi koy bañ ñun waaw lii mooy wax dina sotti nañu waat moo fi des bu yàggee ci yéen di ngeen wax daal kenn ku ci nekk sa kàddu de gis na ko mbir mi sunu mbir la ñun ñëpp moo waraloon moo wootee ngir kenn ku nekk sànni sa kàddu ñu dégg li ngay wax ndax ku nekk gis na ku ne dégg na te it dafa am loo xam ne lii sax yàlla da ko bëggul yonent bi bëggu ko sëriñ bi bëggu ko nan ngay mën a jure doom wala ba di ko damu monsieur su ko gis tan te nee naa leen ci njëlbeen ne leen ni nga xam ne ni la gone yi jógtee ñun mag yi dëkk bi buñ ci taxawul kat gone yi dañu wëlbatiku yilif ni te bu boobaa ma duma xam lu suñu dëkk bi nit ginnaaw nag kenn ku ne wax nga la nga xam na maam ñoom daan def dong la ñuy def ni nga xam ne ni la ko sëriñ Maas ñaane noonu dong lañ ko koy may képp koo xam ne kii ndaw nga ci dëkk bi di jànq ñu def ci yow li ñu war a def jébbale la bu ñu xëyee lañ yaakaar ci yow sëndu ko ci yow gisuñu ko ca buy nga daal mooy dëgg na ko moom ñoom daan defe kon suñu dëgg bu laay nañ koy daal defe rek cosaan loolu nga xam ne ñoom la fi moom bàyyi woon ba nëga ni génn ko teg ko fii ñu waat mbir mii muy loo xam ne nii ñoo ko boole tënk ko fii ci dëkk génn ko kon yéen a ko wax de seede saa ngi ma baamtuwaat wax ji bu baax baamtuwaat ko ñu dëgg dama ne fii ci suñu dëkk bii bépp jànq boo xam ne bii joxe nañ la fi def ci yow li ñu war a def buñ la joxee lañ yaakaar ci yow fekkuñu ko ca sox wi daan la dal tuy la fira Hanju Demba yeyna Hanju Demba Bankanya yeyna Hanju Demba yeyna Hanju Demba yeyna. La coutume étant de tuer les filles qui n'ont pas su demeurer chastes, Hanju est morte, c'est bien vrai. Il n'y a pas longtemps, les parents avaient un sens de l'honneur aiguisé par des siècles de tacite conservation et de conduite irréprochable. L'éducation des jeunes n'était guère ce qu'elle est devenue de nos jours, où le libertinage et l'impudeur ont conquis de pseudo-titres de noblesse. Hanju est morte, mais pas seule. Hanju est morte et a bu le calice jusqu'à la lie. Hanju et Ndaté avaient grandi ensemble, plus unis que des sœurs. Leur amitié dépassait l'entendement et fatiguée de jaser, les mauvaises langues s'étaient tues. Demeura l'exemple de la saine amitié de deux cœurs purs. Pur, celui de Ndaté sans conteste.
La jeune fille avait toujours le mot pour rire. Son caractère contrastait avec l'humeur de Khandjou, la susceptibilité à fleur de peau de Khandjou. Mais l'amitié n'est pas faite pour dénombrer les qualités et les travers. Khandjou riait et plaisantait, et tout était pour le mieux. On les voyait toujours ensemble au puits, au marché des villages, au tam-tam, et dans tous les endroits où se rencontraient les filles à marier. L'une était d'une beauté radieuse. L'autre, austère, froide et avisée, tenait les élans en respect. An Sanday. Ak Sam Badiane. maa ngi def. ba dana nga ma Sanday. dana ko dégg. ak Sam Badiane. li ma naqari ci yéen rek mooy lii parce que yow sàkk ma leen koy wax kii maanaam bi muy jaay yéen a ko may lu tax tombé di naa ñii salaamaaleykum man su ma nuyoo dama ko fay. xale laa war a mën wax de waaye ndata mii. jaaxal na ma lool de waaye kam de man teewu. xaw ma kat waaye man teewu. mani la sànq lañ topp kay jóg waxante ñi ko fay man fay ma ko kii bonam ñëpp xam suñu kenn du fi gas fen ba mu teew kenn fi daay gi laal toram ba mu taxaw fa bokk ak yow nax ba soo gis ci ndate nga xam ndate moom si këpp ñëpp xam fii ci tund bàyyi leen ko doxal waaye yéen la leen bëgg def yéen asalaamaaleykum dafa ba kenn da nga bëgg mu tëddal ay ndënd moom du mel ne xar mu dagg ci képp loolu la mën a nuyoo xool waay ah doo tàngoor cirib waaw waaw xañ maa ngi bii de lu rek cirib mooy ko ay na la xoolal ko ay wala la koy doon doxal gaa waa ji naan ko doxal ñëwaat ñu ragit gay ngay yaar nguy fii yëpp mang naa kon nag dëkk bu ñu dem fa ni naam daraane bërki bi ma ñibbisee xaaruma ku ma woo damaa ñëw sa kër am na lu ma waxante ak yow boobu xaw ma woon ne tey jii da nga woy mais nee naa la li ma gis ci dëkk yi baaxul jëmul kër te bu yëgsee fii du baax yi ndax xale yu jigéen yi li ñuy fanaanoo fii yéen xamu leen ci dara man damaa yàgg dox waaw waaw xam ngeen njoos la ñuy def ku góor ki dañ ne njoos mu ne ñëppit mu daw xale bi waaw waaw mu topp ku ñu lax maa ko gis njoos la ñuy def bu ñu njoosee nag mu daw rek mu daldi ko topp kii gis naa ko ñaareel bi gis naa fi xale bu jigéen comme li ma bay fale boori suñu dëkk fale jam ñaa ji ñuy tux nga ne jigéen la hawla wala quwwata yi wax nga musiba di maa ko gis bakkan la laaj te ñaare yéen wala da ngeen a ñëw xel tabaarkalla ndax da ngeen ne bu jàkk xatee ilimaan yi baa war a gën ñàkk koo doon na tax bu ñu doonoon ilimaan kenn duñu gën ci jàkk wante am nañu cër ci dëkk li wér bi wér yëf yaa ngi suñu loxo teel leen a jóg ndax su ma bàyyeeroo fële ci barke ji dañoo ëmbal doom bi ëmbal nañu doom bi te xamaguñu ko ëmbal ndax amul jëkkër musiba naaru lay ma jóge fa dem fële maa ci Saalum suma doomi na jaay moo fa ëpp xale doom ba dañ ko ëmbal na safi dañ ko ëmbal moom it pël la kooku tam pël la mooy rek ki jaar gi moo ma yoon daw te papa ji dafa ne da koy rey léegi ñu ngi ko rawle yóbbu ko ci dëkk yi waaw loolu nag léegi bu amee te ñun ñuy mag am fi cosaan dëkk ñu di ko seet ñu def di leen ko wax ñaaw na trop loolu addina ji tukki ëmbal xale bu amul jëkkër bi àdduna daa baax musiba la borom dëkk bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kaddu gii nga xam ne da nga nu ko woo muy kaddu diine di kaddu l'islam di kaddu goo xam ne gi da ngaa bëgg di nga am réew mi baax kaddu googu nan ci taxaw tem ndax bu nu seetaanee dëkk bi di dëkkub cosaan di dëkki aada di dëkkub l'islam
ñu seetaan suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy gerbaat di jëggaani ca bitim réew lu neexul yàlla neexul yonent bi di ko dugal ci dëkk bi ca suñuy maam nekk ca àllaaxira dénkoon nu dëkk bi bàyyi na ci kaw l'islam muy seetaan dëkk bi gone yooyu di koy yàq ma ne ëllëg daanu am yeeraange daanu am yeeraange man de jébal naa la sama kaddu loo def rek ànd naa ci tey ba ëllëg mbokk yi ngeen baal samay wax daanaka du ci sori ay baat dong la ci li wér te wër moo di seytaane sii nga xam ne day raam fas yéenee dugg ci tund wii maam mas koo nangu bàyyi mas koo nangu dugg nag ba yegg ci biir bu amee dafa jaar ci bunt boobu laa bëgg ñu ne ko ràpp tëj bu ko defee du fi yegg si ma bëggoon ci bu ngeen ma ko mayee defal ma lenn waxuma kenn ku dul suñu doom yu jigéen képp koo xam ni tollu nga ci sëy ñu may la jëkkër lañu yaakaar ci yow buñ ko fa fekkee tuy ma ko doon ca kaw muy sa ndam di sa woy ba ba ngay sàngoo suuf bu safaan ba amee gone yi daal kenn mënu leen a tàggale ndate lankat wuy sa bàjjan xanju leen yoonu daara jee ñu ñaan yàlla may ndajam tey nii maa ko woote woon doon borom dëkk bi taxul mu woote ko dafa am mbir moo xam ne nii mi ngi raam jëm si suñu dëkk bi sama yaakaar ne kenn ku nekk ci ñun kilifa nga ci dëkk bi fii ma toog kóolute la bu ngeen ma jox donc ma toog fi taxul lu fi am man dong ma mën koo toppatoo looloo waral ma woo leen ci mbir mi nga xam ne ci laa bëgg nu waxtaan ci mbir moomu lu mu doon mooy nekk li nga xam ne gone yi nekk nañ ko ci suñu tund wii rawatina nag ndaw yu jigéen kenn ku nekk ci ñun yaa ngi sol sow dal di dox di dégg di gis lañu gis ca biti di ko fa dégg bëggu na mukk ci àdduna muy suñu tund wii te am na demee noonu woo xam ne wii suñ ci teelu ko jóg nun lee di ramkat dana agsi te am naa yaakaar ci ne dëkk bii bi ko maam ñoom di teg suñu loxo lañ fi nekke woon ñoom di ko sàmm ba tund wii lépp li ñu wër weegoon na ko dina ko xoolee loolu lañ am yaakaaroon ba teg dëkk bi suñu loxo bu nu amee nag suñu matadik bopp goo xam ne gi dañuy seetaan gone yi lu leen neex ñu aw ci ñoom maam fa ñu tëdd seen xol du set lii moo waral ma woo leen ngir ñu waxtaan ci mbir mi ndax mbir mi am na solo lool ndax gone yu góor ak yu jigéen bu ñuy làqu ci ginnaaw tóokóor ak a làqu ci nag di dàqante ko njoosante loolu fokk mag ñi jóg wax buñ ci waxul nag dana jur leneen loo xam ne li ëllëg ñi ñu wegoon ñëpp
danañu xool beneen bët du ma sori danaa bàyyi kàddu gi seen biir kenn ku nekk di kilifa ci dëkk bi wax ci lii sa xalaat. asalaamaaleykum mbokk yi. waaleykum salaam. ngeen baal ma fekk cër wax cër man mii de umpulee ne pël la maag su may maam manga nañu fu nekk daañu naa fa gittu tund bi fii yëpp fii ba Rayel jëm Barke jëm Jambel jëm ba Mbos jëm ba Jaar ngeen wuti Sadio